waa asalaamaaleykum sama gaay dal leen at jaam si sama chaîne daa am ay affaire nag ñu ma bëggoon waxtaanee tey quoi te xam naa ne damay def benn série rek si avantage yu nekk Sénégal ak tamit problème yi ak solution yi quoi donc li mooy nekk premier épisode bi te dama bëgg lu may waxtaanee tey mooy corruption bu nekk Sénégal pourquoi politique Sénégal mënul marcher te tamit incompétence bu nekk Sénégal ci gouvernement bi donc premièrement nañ commencer corruption Sénégal soo xoolee ba xool pourquoi mu gën a dangereux yeneen façon affaire yu am yeneen corruption yi parce que corruption am na yëpp quoi corruption am na dëkk yëpp quoi mais problème bi mooy soo xoolee ba xool par exemple man États-Unis laa nekk instant yi nii États-Unis fii la plupart corruption bu nekk ci gouvernement bi c'est varié quoi mais su ma lay jox ay exemple genre banques yi wala gars yu am xaalis yi dañuy corrompre politiciens yi wala may jox leen xaalis pour seen campagne après ñu changer leen loi yi pour peut-être wàññi leen ay taxes wala pour def ay loi yu leen di arranger rek wala même parfois pour dem guerre wala affaire yu grave yu demee noonu donc affaire bi rek mooy xaalis bi la plupart du temps si biir États-Unis lay des donc day mel ni riches yi ñooy jël xaalis contre si pauvres yi quoi wala dëkk bi si boppam waa États-Unis dem si yeneen dëkk yi di fa sàcc xaalis ñoom ñuy gën a riche mais clé bi mooy xaalis bi ban dëkk lay tomber finalement xaalis bi États-Unis lay dellu si moo tax corruption yu problème la mais ba léegi xaalis bi mu ngi si dëkk bi est-ce que tu comprends Sénégal nag ñoom non seulement dañuy sàcc si kees bi wala sàcc si ay affaire sàcc normal yi mais en plus dañuy jaay dëkk bi moom ngay gis problème te Afrique yëpp noonu la loolu mooy business bi Afrique su nekkee yéen xamoo leen moo tax ngay am problème genre Macky Sall di pétrole bi mu koy jox nga naan dégg ay recette ay n'importe qui si biir ñoom loolu mooy business bi quoi da nga koy jaay les étrangers parce que gars yi mën nañ leen fay xam ne affaire yëpp ay négociation la normalement contrat yi dañ ko war a négocier quoi léegi gars yi dañ leen di fay cash rek comme ça ils vont négocier en leur faveur du nekk négociation sax Macky Sall la leen di wàññil affaire yëpp jox leen affaire yu leen di arranger du arranger dëkk bi te Macky Sall lu mu si am c'est 1/100 de gars yi lan lañ nar a tirer si dëkk bi à travers les années mais leader africain amul yërmande quoi léegi mais loolu ça joue te en plus Sénégal am na yeneen corruption mooy corruption police nga xam ne police Sénégal c'est tellement corrompu Sénégal secteur yëpp corrompu Sénégal ñun suñu culture si boppam culture bi si boppam moo accepté affaire corruption quoi te pays pauvres yu bëri nañ ils ont pas le choix que def loolu mais c'est pas une excuse mais dama leen expliquer loolu nan la affecté suñu politique Sénégal mënul marcher du politique de dominance de domination xaw ma nu ñu koy waxee en français genre du politique boo xam ne gars yi am nañ stratégie soo xoolee mënuma la jox exemple yu bëri te bii dafay louer ak incompétence bu nekk ci gouvernement bi parce que gouvernement bi ñoom doo gis vidéo ci seen ministères yi pour xam na lañuy liggéeyee wala amoo rapport kuy vérifier ñoom seen job yi ba ils le font bien ou pas xamoo ci dara petit clip yu ñu am mooy yu jógee ci ambassade Sénégal bi te assemblée nationale Sénégal bi te gis nañ ni ñu mel foofu comme jardin d'enfants ñoom amuñ stratégie xamuñ sax ne te ñoom du amuñ stratégie te malheureusement ils sont pas patriotiques parce que soo demoon assemblée nationale tey sa xel xam nga la mu nga war a xalaat wala soo doon dem liggéey ci gouvernement bi sa xel xam la ma fa nekk tey su ma demee lan la ñu war a def pour dëkk bi nekk numéro 1 au monde pas ay Sénégal pays émergent ou pays pas émergé on s'en bat les couilles nekk première puissance mondiale loolu moo war a nekk seen but soo leen demee foofu mais soo xoolee naa la jouer ay clip ambassade nga xool gars yi ñoom seen xeex yi lan la est-ce que tu comprends c'est à ce moment pas ambassade assemblée te en plus xoolal politiciens yi Sénégal ñoom seen xuloo yi lan la du mës a nekk ci seen affaire loi yu ñuy passé wala seen stratégie économique jamais parce que amuñ sax stratégie de toute façon
mais politique Sénégal ak politique africaine moo mel noonu ak politique pays pauvre yëpp politique sociale la quoi danay ñëw affaire bi événement la sax ngeen ñëw waaye wax ñu yuuxu dinaa def lii dinaa leen jox lii pour communauté boo dem nga leen lii dinaa def lii pour loolu yëpp politique sociale la du stratégie boo xam ne day développer dëkk bi te en plus monde bi c'est un monde global hein donc on est en compétition ak ñëpp ci monde bi te ñun pays pauvre lañ donc ça veut dire on est victime lañ on est une potentielle victime quoi pays yu gën a riche yi dañuy noonu la monde du marché capitalisme la danay gis ñu pauvres yi nga abusé leen tu es plus riche donc su nekkee ñun on est des corrompus yoo xam ne ils sont prêts à vendre le pays de un de deux seen politique sociale la ñu amuñ stratégie donc suñu demoon di négocier mënuñ sax négocier de façon amuñ stratégie mënuñ sax am stratégie parce que de un ay nulaar lañ ay incompétents lañ moo tax ma la incompétence bu nekk si gouvernement bi ñoom ñëpp ay sàcc lañ de un problème bi ñoo tegaloo si boy problème bi moo tegaloo mënoo sax comprendre xoolal politiciens yi suñ ñëwee moo tax duñ si télé yi wala affaire yooyu soo déggee seen débat yi dañuy ne waaw Macky du def troisième mandat loolu rek la wala Macky day sàcc rek wala Macky inondation yi tellement même su nekkee inondation yi c'est malheureux Macky inondation yi te waxuma ne Macky def na lu baax de damay ne ñoom politiciens yi Sénégal kenn amul stratégie du ma wax ne kenn amul stratégie sax am na ñu am stratégie mais c'est très rare c'est l'exception léegi majorité bi amul stratégie politique sociale la ñuy def su ma nekkee président dinaa la may lii te population bi tamit malheureusement on est toujours un pays pauvre un Sénégalais sur deux est pauvre vit en dessous du seuil de pauvreté un Sénégalais sur deux est illettré te éducation waxuma éducation tubaab parce que ñun war nañ am suñu éducation boo xam ne ça reflète notre réalité ak suñuy tradition africaine mais xam-xam moo important ci boppam donc gars yi politiciens yi suñu ñëwee mënuñ sax dem dans les détails loolu parce que kenn du comprendre de toute façon pays bi dañ leen gars yi sax yow yaa leen nura politiciens yi suñu amoon stratégie sax gars yi duñ comprendre stratégie yi duñ leen sax laaj intéressé wu leen Sénégal politique bi du loolu te beneen problème mooy bu ñu am mooy incompétence bu nekk ci gouvernement bi à cause de tout cela incompétents yi ñooy def politique parce que dañoo bëgg développer dëkk bi wala parce que dara mais Sénégal sooy def politique c'est pour avoir de l'argent bizarrement te normalement politicien warul mun a am xaalis c'est la raison pour laquelle ñu def loolu la raison pour laquelle pays duñ bëgguñ politiciens yu am xaalis c'est parce que dañuy bañ politiciens yi tourner ay capitalistes piller dëkk bi mais Sénégal politicien mooy ëpp xaalis c'est la norme loolu lañuy gis ministres yi loolu mooy nekk suñu culture quoi te changement culturel il faut ñu am ko te malheureusement Macky Sall ñoom seen politique noonu la paa yi ñoom noonu la ñuy politique ñoom Macky waat ñoom ñëpp a yem ñoom seen politique paa yooyu yëpp ñoom Sénégal majorité bi ñoom ñëpp seen politique même chose ñoom ñëpp ay sàcc lañ politique bi yëpp du lobby du politique Sénégal du démocratie pays lobby la est-ce que tu comprends ñoom ñëpp ay lobbyistes lañ c'est-à-dire lobbyiste mooy dañ leen di xaalis moo tax ñuy xool nan la ñuy defee pour passer ay loi noonu la demee dinaa la jouer clip assemblée bu mu lay wax ne naa la ko jouer dina déglu maire bi di wax maire bi ci biir clip bi mu naan ministre bi du ma la voter parce que yow dan ma waxoon ne am na benn affaire boo xam ne dama la voter loon nga ne ma woon ne su ma la votelee dina ma defal benn autoroute sama village natal affaire yooyu moo tax konte defoo ko du ma la voter est-ce que comprends ñoom loo mooy seen xuloo de te de un sant yàlla def ñu autoroute parce que suñu xaalis lañ naroon yàq parce que xaalis bi may wax ni yëpp ñoo ko moom suñu xaalis lañ naroon yàq pour de zéro autoroute balaa ngay tabaxee nga def étude du marché xam ne affaire bi nan lay demee soo tabaxee autoroute bi ba mun nan la ñuy financer autoroute bi ban njëriñ la am pourquoi ñu ko fay tabax est-ce que tu comprends mais Sénégalais yi ñoom amuñu plan bi yëpp mooy député ministre ñoom ñëpp a yem seen plan daal su nekkee politicien la mooy am ay faveur ci gouvernement bi jeex na stratégie pour développer le pays moom kenn amu ko ils ont aucune stratégie xamuñ sax la mooy seen maam yi sax amuñ ko woon est-ce que tu comprends parce que ñoo olay waat même chose la doon def dañuy ñëw rek di sàcc ils s'en battent les couilles
développement moom Abdoulaye Wade sax jéemoon a développé tuuti mais sàcc la tamit day sàcc rek donc problème mooy quelles sont les solutions parce que corruption Sénégal bi fépp la nekk même du état bi kase dafa nekk suñ culture loolu laa jéem a expliquer affaire bi yow dafa engrainé suñ culture parce que suñ jógee ni ñu jógee colonialisme nekk pays pauvre on n'a pas très bien géré ça te France ak pays colonialistes yi naruñu woon bàyyi ñu gérer ça bien parce que monde bi nii la c'est un monde de requins you know France ils vont jamais nous laisser tranquille ba wala coloniaux yi ils vont jamais nous laisser tranquille ba ñun ñu am assez de pouvoir pour you know faire les faire dégager c'est comme ça que le monde marche fuck dem nag doo you feel me mais lan mooy solution yi corruption Sénégal corruption ci gouvernement yi moom lobbyistes yi genre Sénégal ñoom ñëpp ay lobbyistes lañ soo xoolee assemblée nationale bi 99% ay lobbyistes lañ est-ce que tu comprends ñoom ñëpp dañ fay dem parce que dañoo am intérêt ay lois yu ñuy bëgg a passer pour intérêt kese nekkul pour dem avancer dëkk bi loolu mooy important Sénégal gouvernement bi en général ku fa nekk sa intérêt nga fa nekkul pour développement dëkk bi parce que de toute façon su nga bëggoon suba sax mënuñ ko def parce que amuñ plan ils n'ont pas de stratégie léegi problème mooy corruption bi de un lobbyiste yi il faut nga créer secteur lobbyiste séparé nga xam ne député yi mënatuñ nekk lobbyiste mënatuñ def ay affaire lobby mais ba léegi lobby day am parce que corruption mënul ñàkk ci pays yu mel ni Sénégal ndax pauvreté bi ak culture bi donc da koy jéem a stratégiser quoi corruption bi pour konte dina fi am yow au moins nga mën a am tuuti contrôle ci affaire bi donc il faut ñu am secteur lobbyiste dëkk yëpp am nañ ko États-Unis am na ko dëkk yu bari yu am xaalis am na ko am na ay dëkk yoo xam ne amuñ ko quoi parce que day promouvoir corruption mais au moins tu as contrôle sur corruption bi est-ce que tu comprends c'est malheureusement c'est triste mais bon on n'a pas le choix te beneen problème bi mooy incompétence bu nekk ci gouvernement bi gars yi dañuy am xaalis gouvernement bi loolu la ku nekk danay def pour ñu voter la suñ la votelee après yow nga jël ci ay mbokk dugal leen loolu mooy affaire bi gouvernement bi moo tax ma ne ku nekk Sénégal politique bi politique de chacun pour soi la pas de pays pas de pour le Sénégal en avant te ba léegi un Sénégalais sur deux est pauvre en 2020 c'est une honte suñu amee lobby yi dinañu arranger mën nañ ci jéem a am sax taxe ci lobby yi nga xam ne dina mun jàppale gouvernement bi gars yi suñuy def lobbyisme suñuy def lobby bi mooy gars yi par exemple lobby du lu bon carrément quoi benn société su amoon benn loi bu mu bëggoon passer au lieu mu nar a nekk fii di corrompre gars yi pays yu bari loolu la ñuy bañ dañuy def secteur lobby nga xam ne yow mun nga fay ay gars yoo xam ne dineen waxat gars yi nekk en charge par exemple député yi wala affaire yooyu dinañ ko jël en considération mais toujours loolu addition la rek mais ñun député yi amatul lobbyisme ñoom seen concentration kase mooy développer Sénégal quoi mooy trouver stratégie loolu kese mooy seen concentration ak voter affaire yooyu dañuy bàyyi lobbyisme bi carrément def ko secteur bu différent dina métti nag parce que Sénégalais moo bëgg xaalis ak sàcc mais on va essayer te dañoo war a def ay lois yu sévères mais instant yii nii loi sax mënul nekk parce que Macky Sall mooy sàcc général ñoom ñëpp ay sàcc lañ seen génération ñoom ñëpp ay sàcc lañ ñoom ñëpp ñu si topp 99% problème mooy ay sàcc lañ soo bëggoon changer loi yi sax ñu njaaj ko sàcc ba léegi de toute façon mooy loolu Macky Sall il faut ñu wàcce ko pare pour sax mun a xalaat ay dugal loi yu bees parce que moom lu ñëw mu bloqué parce que ils sont des voleurs ay voleurs chaque jour Macky Sall day yeewu j'imagine pour xool na lay sàccee yàlla ma yàlla baal mais bon sama xaalis la sàcc nag mais bon beneen affaire bi mooy il faut ñu am loi yu sévère est-ce que yaa ngi comprendre sàcc xaalis dëkk bi haute trahison la parce que Sénégal c'est un pays pauvre man instant yii nii maa ngi sant yàlla est-ce que tu comprends mais Sénégal un Sénégalais sur deux back home boy gars yu nekk si dëkk bi ñu ni sonn est-ce que yaa ngi si dooméraam yi di sàcc xaalis di ko pasaree te gars yi loolu trahison la parce que gars yi ñu ni dee ils ont pas quoi à manger loolu dafay mel ni les gens là boy ils ont du sang sur les mains day mel ni dañuy jël ceeb bi day mel ni nga koy jëlee si gémmiñu gars yi lañ koy nangoo di ko non c'est triste boy haute trahison dañoo war a am
comité boo xam ne Macky Sall lu def lii yëpp parce que ñoom ay sàcc lañ mais dañoo waroon am comité boo xam ne comité bi xam naa ne am nañ comité bu pare mais comité bu incompétent dañoo war a am comité spécial pour corruption ci gouvernement bi de am beneen comité boo xam ne dina surveiller affaire yooyu yëpp pour na xam parce que il faut nga am ay comité yoo xam ne dinañ surveillante entre ñoom pour diminuer pouvoir bu kenn mën a am ci ñoom est-ce que yaa ngi comprendre te il faut ñu am waaye boy am na benn camion bi jàll mais il faut ñu am ay services yoo xam ne ils sont patriotiques yoo xam ne dinañ jàppale wàññi corruption yi pour développement Sénégal mais tant que politique Sénégal changé wul ñun suñu mentalité nu ñuy defee politique ak nu ñuy choisir leader changé wul duñ mun a am différence te suñu laajul leader yi ñoom munoo du mu sa ñàkk ne leader bu fa ñëw pouvoir moo ko yóbbu mais il faut nga am koo xam ne le plus patriotique possible koo xam ne dina passer loi te yow yaa ko war a wax yan loi lay passer parce que politicien loolu la yow yaay tànn say loi yu taxaw nga wax leen ñu passer ko moo tax ma leen di wax solution yi comité te instant yi nii mouvement bi laa bëgg taxawal ba pare balaa ñuy xeex nan la ñuy appliquer loi yi nan la ñuy def pour ñu mun a am loi yi ñu appliquer leen loolu mooy étape prochaine bi quoi mais instant yi nii dama bëgg jox gars yi xam-xam bi ba pare ñu tamit ñu toog waxtaan ku nekk échanger nos idées après ñu xam lan la ñuy def te état bi il faut moom transparence yi xaw ma nan la koy en français transparency loolu il faut mu transparent quoi je veux dire donc ça veut dire état yu bëri duñ ko def quoi mais am na état yu bëri yu nekk yeneen dëkk yi ay surtout état Scandinavia yi ñoo koy def mooy budget bi c'est transparent gars yi yow mun nga dem ci surtout état yi pour xam budget bi fan la jàll est-ce que tu comprends Macky Sall moom loolu munoo xalaat mu def ko te beneen affaire mooy suñ débat yi wala affaire yooyu débat présidentiel il faut mu politiser comme ça ngeen mën a gis incompétence bi parce que yaakaar naa ne méttiwul sax suñu defoon affaire yi télé dinañ gis gars yi nu ñu incompétent vite fait te beneen affaire bi mooy il faut gars yi def test parce que gars yi loolu laa lay wax assemblée nationale bi une bande d'incompétents ñoom ñëpp majorité bi xamuñ sax lan lañ fay def à part ay intérêt personnel te suñu bëggoon sax développer dëkk bi mënuñ ko parce que amuñu xam-xam bi est-ce que yaa ngi comprendre jànguñ ko donc vote yi sax duñu xam nan la ñuy loi yi ñuy voté nan la nar a affecté gars yi en fait vraiment parce que la plupart amuñ sax éducation de base te c'est normal Sénégal ñun suñ culture malheureusement du pays bu avancé trop quoi donc c'est normal que ñu am duñ am cadre yu bëri mais il faut ñu def loo gars yi ay test Chine loolu la ñuy def si am na ay place gouvernement balaa nga fay dem il faut nga def test est-ce que tu comprends xam naa ne gars yi dinañ ñu ñaaj test yi mais il faut ñu def tous les moyens pour créer un gouvernement parce que on doit être compétitif sur la scène mondiale waa États-Unis dañuy toog seen dëkk di xalaat nan la ñuy dominer monde bi waa Chine waa Nigéria dëkk Afrique yu bëri yoo xam ne peut-être seen leader c'est pas trop corrompu xaw ma Nigéria nan la demee wala France États-Unis xaw ma nu mu demee quoi damay bëgg wax exemple rek la plupart ñoom dañuy toog am plan suprématie nan lay demee nan la ñuy def pour dominer fii pour yokk suñu lii mais ñun Sénégal suñu plan yëpp sàcc la amuñ plan pour dëkk bi nan lañ nar a defee plan de dominance am stratégie te loolu pour def ko yomb na suñu gouvernement il faut ñu changer suñu politique boo xam ne politique sociale la ñu war a bàyyi dañuy def politique de policies mooy genre politique boo xam ne c'est sur loi yu nar a am yan changement lañ nar a def ci constitution bi wala pour protéger peuple bi at souveraineté peuple bi quoi tamit gars yu liggéey peuple bi xam ne dañuy liggéeyal peuple bi politicien mënul riche Sénégal politicien danay dem def politique pour liggéeyal ñu pour jàppale dëkk bi ça doit être une passion ba léegi mën la tere nga ngay xaalis mais culture bi il faut mu changer te beneen affaire mooy intellectuels yi il faut ñu nekk mooy gars yu xam-xam yi il faut ñu nekk ci gouvernement bi yoo xam ne ñoom ils peuvent xalaat lan mooy révolution yu nar a def pour mën a changer parce que instant yii nii il faut ñu am une révolution sénégalaise on est un pays jeune
instant yi nii révolution sénégalaise il faut ñu jël ko mooy bàyyi valeur yoo xam ne marché wul woon parce que gars yi ceux qui sont venus avant nous def nañ lu bëri lu baax mais def nañ lu bëri loo xam ne tamit bonul te yàlla wax na ci alxuraan parce que gars yi am na ñu doon dëgër bopp bañ a gëm mu ne leen su nekkee yow seen maam lu mu doon def nag baaxul woon parce que ñoom dañoon ne ñun lan la ñuy bàyyee suñuy maam lu ñu doon jàngal pour ñëw di gëm yàlla te yàlla lu bees la wala affaire yooyu quoi yàlla di leen expliquer yéen loolu xam kan moo leen wax ne seen maam lu ñu doon def dëgg la wala ci yoon te ñun suñu maam yi lu bëri def nañ lu baax mais tamit dañoo war a xool suñu politique bi kenn mënul wax ne politique dina marché bu ñuy def nii il faut ñu am politique boo xam ne Sénégal cadre yi ñoo war a gérer dëkk bi intellectuels yi boroom xam-xam yi est-ce que yaa ngi comprendre pas ay njuuj njaaj yoo xam ne dañuy dem pour intérêt personnel te culturellement foofu lañ nekk tant que changé wul du mun nekk donc su nekkee vidéo bi intéressé na la make sure bul fàtte nga abonné wu jamais aimé su nekkee yaakaar nga ne am na ko war a dégg lii nga partage ko ak moom mais dama bëgg créer mouvement quoi franchement pas mouvement sax mais juste communauté pour ñu comprendre situation nan la demee parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko mun développer quoi parce que suñ dëkk la on n'a pas d'autre choix duñ ko bàyyi fii ñu koy tasaare. Monsieur le ministre du ma la woteel ndax par la pure et simple raison que nekkoon nga fi ministre des infrastructures ma posé le problème de 3 kilomètres de route ci PAM dëkk bu ma cosaanoo ci ginnaaw Kébémer nga jël ko en considération dugal ko ci budget bi ma voteel la ko fee laa toog sama mbokk yépp ak may seetaan 3 kilomètres de route ba nëga ni sottiwul monsieur le ministre duma la woteel